mbokk jeer leen jëf ci andi bak actualité bi ñu fasiyene ñew gi yeen ci xibaar yi diko dore ak li ci gëna fess rew bu Mauritanie téwé ji nañu nak foire internationale ba ñi amal nak ci rew mu Emirat ak Arabia ñu gën ko xamé ci Expo Dubai non nak bitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikh Oul Razouani di fessel yenem ci ñu gëna xamalé Mauritanie ak rew yu fasiyene téw a jeurun ji denk walu bir rew mi ak yaatal mi ci ay doxantou nak jamlo ji ci bir diwan yi ñenti ke diwan nak kon amal na fap nemeku ngir waxtaan ak ñi nga xamne yoy ci fa yank diwan yoyule ginaaw yengu yi amone ci diwan bi ñi wax xertise équipe nationale bu mukhabitu na senep entraîneur na jamono ji dal dina siwal kon bataxal bi nga xamanteni nak ci lañu def turuk joueur yi nga xamne ño wara lalé ak senek natango yu tunisie muy dug nak ci xëccio bi nga xamne muy xëccio ngir dem ci coupe du monde ñu ramal ci rew bu Qatar ak ñaar ñu ak ñaar fuk ak ñaar mbokk yi ginnaw bi leen nuyo ba nopi dañ koy doxé ko ubité ak foire internationale bañu wara amal nak ci rew bu Emirate Arabia ñu gën ko xamé nak ci Expo Dubai tay ci aljuma ji nak ci la jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikh Oul Razouani dal di yëkëti nak ay cadeau sargal kon doon ko sargalé ñi nga xamné ñoy rew bu Emirat Arabia ci ndortalup li nga xamné moy foire bobulé xamlé na ci nak né amna yéene bu baaxa baax ngir kon tewayu ko rew Mauritanie fofu le mu don lo xamne lu bes lay don ci xew xew bobu le nak non Oul Razouani leer na yenem bi nga xamne amna ko ci ñu gëna xamalé Mauritanie ak yenen rew yi nga xamne ñoo fa wara tew xamne nak né Mauritanie ab célébré yon la ci digënté rew yu Arab yi ak rew yu Afrique yi nonu itam ñu gëna leral mbolam kon li aju ci walu investissement yi nga xamne man nañ ko amal fi ci rew bu Mauritanie mo xam ci walup geej gi mo xam ci walup kom kom gi genné ci souf ci ak li aju ci walup mbay ak li ñuy wax tourisme lool yeb bëgg na ñu gën ko fessel fofulé ci kanamu ko rew yi nga xamanté nak xamuñu rew bu Mauritanie nak nonu itam xam leena né nak kon téwayu ko rew bu Mauritanie ci biir rew yoyu la itam dina tax ñu gën fa fessel li nga xamne mo aju ci walu sen walu ciosan nonu itam gis nañ rew bu Mauritanie sen walu nak fasiyene nañ fa fessel ñetti mbir bu ci jëk bokku na ci walu investissement yi nga xamanteni kon ubbi nañ ko ngir képp ko xamne bëgg nga liggéey ci fi ci rew bu Mauritanie mo xam ci walu kom komu geej gi mo xam ci walu kom kom gi génné ci suuf si nak nonu ñu wané fa itam li nga xamné mo jëm ci li ñuy nos fi ci bi rew bu Mauritanie do man rew mi diko nos ci seen loxo lolu itam bëgg nañu ñu gën ko fessel nonu le ngor gu Mauritanie dal di tanné itam ki nga xamné mom moy Mohamed Oul Salahi di do man ko rew bu Mauritanie ba nga xamné mom lañu tejjoon ci rew bu Amérique ci kasso bi ñi wax Guantanamo ginnaw film bi nga xamanteni itam def na ko mu wër aduna bi wërngal kep mom nak bokku na ci li gëna fess ci kon délégation bi nga xamni mom lañu yabal fofu le ngir ñu téwal rew Mauritanie ci foire bobu le niñ ko jundé won ci bopp ak xibaar yi ki nga xamni moy jëwna ju ñi denk walu bi rew mi ak yaatal Mohamed Salem Oul Marzouk nak tay ci aljuma ji la daldi dox nak kon li nga xamne moy ap nemeku daldi kon daldi ko doxé ci diwan bu Seliba bi capitale ba Guidimaha ci ap roplane buñu ko jaglél la daldi rek kon fasiyene doré li nga xamanteni nak moy doxantu yoyulé mom jëwriñ ji Oul Marzouk amna yaakar né dina kon amal ñettik ndaje fofu la ci diwan bu Seliba bi bo xamné dina ko sékk itam ak ñi nga xamné ñoy liggéey kat yi ci kër jëwriñ ji den ko walu biir réew mi fofu lé ak ñi nga xamné ñom lañu ngank diwan bi fofu lé mo xam waliba mo xam ñi nga xamanteni ñoy kilifa ñu denk diwan bu Guidimaha naka nonu itam jëwriñ ji ginnaw kon doxantu bobule ci Guidimaha ñi koy xaar itam ci diwan bu Gorgol Brakna Trarza naka nonu ci Hawdu Sharqi ak Hawdul Gharbi Bacha Asaba mudi nak kon ab doxantu bo xamanteni mi ngi ko amal nak ginnaw yëngu yi nga xamanteni nemeko nañ ko ci fan yi ñu wessu ci diwan Burkise ba ñu mujjé sax
folli ñi nga xamné ñoy kilifa ya nga encore artiste bokku na ci Hakemba ak Wali Bak ñi nga xamné ñoy kilifa yi nga xamné ñom lañu denkon diwan bobule ci leneen ci xibaar dina ñëw ci lu aju ciolup ciosan jëw na ñi nga xamné ñuy denkolup ciosan ak waxambaane yek tagat yaram Mukhtar Oul Dahi mom nak léral na pexé mi nga xamné mom lañu fassiyéné jaglél walup ciosan ñu daldi konnal fi ak atum ñaar yi junné ak ñaar fuk ak ñent mom jeewruñ ji xamlé nak ci ubitek bëss bi nga xamné mom lañu jaglé lon waxtané lépp lu aju ci projet yi nga xamné mu ñuy fassiyéné taxawal ci lu aju ci walup ciosan xamlé nañu né daldi dañ ko xaj ci ñetti xaj benn bi nak moy doon xaj bi nga xamanteni nak wala moy xaj bi nga xamanteni nak ci lañu fassiyene tabax li nga xamne moy ab tax mo xamne dañ koy jaglél walu ciosan fi ci réew mi benen bi nak xamlé nañu né dinañ ci tabax ab monument bo xamanteni kon da fay natal ab ap kilifa guñu ragné ci réew mi dinañ ko daldi rek tabax fi ci capitale bu Nouakchott ñettel bi nak moy doon ay kër yo xamné ay kër ciosan lay doon yo xamné dinañ ko tabax ci diwan yi ci nonu mom jeewruñ ji xamlé na sax né bëss bi nga xamné muy jaglél waxtané kon pexé nga xamné fassiyéné nañ ko jëfé ci lu jëm ci walu ciosan xamlé na né ndaje mi nak dinañ leen may ñu mëna amal ay rapport manam ay bataxal yo xamné dinañ ci xayma mbolam li nga xamné war nañ ko liggéey ci ñetti at yi lé ñu nalal walu ciosan ci walup li aju ci walup jang mi ak jangale mi nak demb ci alxames ti lañu door bes bo xamne besup volontariat jëm ci set setal daara yi nga xamanteni ci la ndongo yi wara jangé nak mu yamok ubitek jang mi keur jëw ñu denk walup jang mi ak jangale mi daldi joxe nak ap ndigal go xamne dañu ci manko ak gouverneur yek ñi nga xamne ñoy wa kër jëwruñ ñu denk walup biir réew mi ak ñu denk walup njàng mi ak njàngale mi ñu amal nak ap campagne set setal bo xamné nak demb lañu ko door nak ci diwan yu bari ñu gis ni nak ay ndaw yu bari kon bokkon nañ ci ak ñi nga xamné ñoy mbotaay bi ëmb wajurup ndongo yi ak ndaw ñi nga xamné ñoo dëkke ci mugata yi ak ñi nga xamné ño yor walu mairie yi ñom ñep ño dal ni monko rek amal li nga xamne moy cessateur bobule ci daara yi buñu deglo ki nga xamne moy jëlu ñu denk walu njang mi ak njangali Mohamed Mal Aynin Oul Aye ginaaw doxant bi nga xamne defon nako ci walu cessateur gogule wané na fa nak mbekté mbektém ci rek kon waccay bi nga xamanté nak kon def nañ ko ngir ubité bi lé mëna yemb ci bép fan jeewruñ ji ñu denk walu ñënd mi ak ndjay mi mom ñu denk walu tourisme mom dal dina sax and ak mbotaay bi nga xamne mbotaayu Afrique bi sam momel ci walu xalaat mu ñu amalon ab ndaje mo xamanteni nak kon liñ ci doon waxtane moy buntu li nga xamne mom lañuy wax momel ci walu ay ndefar manam noy def rek ba kon sam li nga xamne te nak moy sa momel mo xam ci walu xalaat mo xam ci walu industrie muti nak ay ndefar yo xamne dang ko xalaat nan ngay def ba sam ko lolou nak bokku na ci li nga xamne do nañ ko waxtane ci diru ko ben bes ci aplal bo xamne mom lañu amalon nak demb fi ci capital bu Nouakchott waxtane fa lu bari ci nga xamne mo aju ci walu li ñi wax propriété industrielle manam noy def ba mom sa xalaat ci lo xamne dang ko sos defar ko mu aju ci walu industrie waxtane nañ fa nak nit ñi def ba yeen nit ñi ci du aju ci lolu le ak ité bi nga xamanteni nak mbir mom am nako ak nit ñi def ba gën ko yaatal ci réew mi rawati nañu yëngu ci walu kom kom nonu nak mu doonoon ab waxtaan woo xam ne daanaka kilifa yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàll woowu kon tewe woon nañ ko
ci capitale bu Nouakchott ñi descendi ba tay fele nak ci port bu Nouakchott itam doon nañ fo amal ak ubité ap keur liggéey kay gu bes bu ñu jaglél walu port bi modi ap keur liggéey kay go xamné da fay dimbali port bi ci lepp lo xamné da fa aju ci wasan walu liggéey modi ap keur go xamanteni ñing ko sos rek ci manko digënté port bu Nouakchott ak groupe bi nga xamné ñu wax Polonda bu France ci téwaay jëru ñu den ko walup juntuway ak dem ak dik bokku na ci ambassadeur bo fi bu France bi yabal ci fi ci capitale bu Nouakchott bu ñu sukkandé ko ci cadre ki nga xamné mom moy njitu port bu Nouakchott Sidi Ahmed Oul Rais mom bi mu jëlé cadre nak xamlé na né kër gogulé dina doon lo xamanteni ab goulet la ci li aju ci walu doxalenu port bi xamle na ne dina meuna dimbali wa port bi nak ngir sen liguee gëna meuna mengok jamono xamle na itam ne kon kër gogulé bokku na ci kon kër yi gëna kawé kon jamono ji ci kër yi nga xamanteni nak ñoo nekk fofu le ci port bi te japp ni dinañ leen mëna dimbali ci lu bari way itam dina gëna kon feñal li nga xamné moy seen walu liggéey ci walu tagat yaram lañuy jéxlé xibaar yi ki nga xamné mom mo entrepreneur bu Mourabi Touni Corentin Martins nak dimbala daldi siwol nak kon bataxal bi nga xamanteni jamono ji mo daldi rek def turuk jour yi nga xamanteni ño wara kon lalé ji ak Senik Natango yu Tunisie mo wara dug nak ci ñettelu xaj bi jëm ci ñettel ak ñentelu xaj bi jëm ci nga xamné moy jongante yi nga xamné jamono ñi ngi koy amal di xëccio ngir dem ci Coupe du Monde atum ñaar ñu né ak ñaar fuk ak ñaar bu ñu fatlikko nak équipe nationale bu Mourabi Touni jotna yaqule sax ci ñaari ke match yo xamete nak mo ñoo doxoon ci digantem ak Senegal Natango yu Guinée Équatorial ben bi ak Zambie la won ñaari match yepp dañu ko daldi ñak jamono ji ñuy xarandi ni mbir mi war nañ ko mëna dab nak ci match yi ñu ko deggmal bokk na ci match bi nga xamne war nañ ko sekk ak rew bu Tunisie ci digënté juroom ñaari lu fan japp fukki lu fan ci Europe octobre bi ñu né mbokk ñi sétan jëg nañ jëf li leen indi loon ci xibaar ñu fatali leen li gënal fa ci bokk xibaar rew bu Mauritanie téwé dina nak ci foire bi nga xamanté nak mo ñu wax foire internationale bu Emirat Arabia ñu gën ko xamé ci Expo Dubai anon nak nitu rew bu Mauritanie di ci sargal rew bu Dubai nak tay ci aduma ji di ci wané nak yene bi nga xamné amna ko ngir ñu gëna xamné rew bu Mauritanie ak rew ya sa na raké a jëru ñu ngi denk walu bi rew mi ak yaatal dal dina door mo mi tap doxontu doré fo ci diwan bu Seliba bi fofu nak warna amal ay jotta yu xam dina ko sekk ak kilifa yi nga xam ni ñoom ñu ngi ko diwan bo le ginnaw yëngu yëngu nga xam ni nak mo xewon fi ñi wax kiz équipe nationale bu Mourabi Touni entraîneur bu nak Corentin Martins dal dina amal nak classement bi nga xam ni ño wara football nak ak équipe bu Tunisie nak ci juroom ñaari fan japp fukki fan ci octobre bi ñu tourné lolu nak di dugg ci xëccu bi nga xamni ñu xëccu ngir dem ci Coupe du Monde ak ñu ñu ak ñaar ko ñaar ñu wara amal ci rew bu Qatar mbokk ñi doon sétan jëf lañ jëf li leen indi loon ci xibaar ñu fatale leen ne leen mën nga sétanat xibaar yi ak yeneen yu wessu bu ngeen duggé ci suñu xëttu Facebook bi ngeen di faral di jannok mom ci écran bi ñu ñaanal leen jam diko sakku ci yeen di leen jox dig dajé ba ci leneen ci ay xibaar